Salam Aduna, salam Sénégal, salam Saint-Louis, salam yen ñi di safo ak di bégué sen chaîne YouTube Samprod. Ñu nuyu kilifa yi nek Sénégal yépp di len ñaanal di sakku ci ñom ñaan di ñaanal tamit kilifa yi nek bir ndar yépp itam di sakku ci ñom ñaan ñu dugg ci hôpital yi tamit ñi fébar ñepp ñu leni ñaanal Yalla fëgg sen bop bañu déllu ci sen njabot ñi ciabi fété ginnaw Yalla sam leen bañu déllu ci sen njabot ak jam ak salam ñu ñew tamit ci sen benen numéro tay sen numéro ndar show ñuy and sek ben artiste bu nek fi ci ndar ñukoy wax Zagra. Donc Zack nuyu nañ la dila baye nga nuyu mbokk internet yi nek dila sétan yeah Khadija dila fay ma lay ciar yo tamit quoi tamit di ciarale kep kuy suivre émission ndar show xam nga jusque man c'est Zagra quoi artiste rappeur di def carrière solo quoi té en plus en même temps nek ndar quoi doomu ndar 100% doomu ndar comme lu ko gaay di waxé rek sangu ci geej bi lay galiko ci def ya wëra xaw dila la ci Zagra nan nga commencé ce musique bon je dirais que man j'en tellement def musique quoi xaw may débuté ay 2017 je pense jusque bala may def musique tamit quoi lan momu gëna inspirer lan momu gëna pousser pour ma def musique lan mo def sama amour ci musique quoi oy bala may rap may nekkone ak ben sama ben jo quoi sama ben copain rafal mang kay bégué de passage sax ma mom ño bokone classe su nekké école dañ mom do bëggone rap quoi donc tout le temps day déglu rap man daw mo déglu musique genre may won sama yeneen délire quoi day diko say suñu gënné récréation mu né bay Zack boy xolo so bu bess bi so kanaba so obzo xaw légui nak lool nonu lu ma kay def à force mu may jox son yoy nonu lool non mo dem ba gan gi influencer ma ci musique quoi di ko nak ñu dem ba ben à un moment donné sunu koñ pikine quoi organiser ben concert bu mag wa ekiji crew ma len di chat ñom tamit légui nak après concert nak par la suite ñu dem mu ne mbay Zack xam nga rek so nekké jeune ak rap bi ni so ko gisé ak yoy spectacle et tout mu ne Zack boy quand ñu créé groupe quoi légui nak non la débuté ñu créé groupe mané ko yé nako dal ñu def ben son et tout xam nga mais plaignant mo nekkon ke ni mom dem na par la suite parents yoy d'accord gi ci won quoi day man comme xassna ba tek sama tank mané amul séral gayen bay ñu jogi dem quoi mais depuis lors groupe la commencé par la suite la continuer sama carrière solo quoi groupe bi mo nekkon ñaari melo mais comme mom par la suite dafa wori trahir affaire yi man ma gérer affaire yi quoi comme émission bi day nak cela gérer sama carrière solo Zagra am ñoo xamantene ben melo lañ ko xamé sax peut-être mo dafa ñuuloon man ma xéss quoi groupe bi ñaari melo la woon légui ma continuer gérer ben melo bi quoi mais instant bi nek nga ci ben maison de production en fait yeah may al amin record yeah wala nek di gérer ok légui yow à part musique bi yow am nga leneen loy def à part musique bi yeah genre dans mes what quoi damay job may sama place cité sax di ko émission bi sax motax tay ma téla wacc quoi mais chaque jour damay door motax pour ma xawa sacc sama bobu di dem studio des fois sa day tar parce que du matin au soir ma ci job bi légui à part comme yaangi nek di wat ni à part musique bi ak sa wat ni mais di nga ki comment dire noy panaché affaire en fait di ki ak wat bi jël sa temps def musique ni ci biir des fois xamna rek nga door musique waaw waaw des fois xam rek wutu xaliss mom moy lolu est ce que du nek inspiration des fois si yu beuri ci yeah des fois day ñew des fois ma wat ben client ni sax après tok place xaw wéen ni ma tal ouvreur wi ge tek biti di door di répéter par la suite et suma wacce su fekke tasuma sonuma quoi damay jubal direct studio jema def fofu nonu ben affaire nek ak gaay sometime après ma dugg galé yo bo mo bëggoon comment dire influencer nit ñi pour ñu mëna déglu sa musique wala ñu mëna di bayyi xel ci sa musique lan nga leen wax exactement pour influencer leen ñi ñoo dugg sa musique quoi mëna bayyi xel ci sa musique mëna di déglu sa musique en fait bon xam nga gaay mom Zack moy lool nonu tout temps dañ koy gis ci mbéd bi rek dañ nan ki artiste la quoi juste so xolé ak tourment wala mom ni mel quoi lay dañ des fois daf may dalan damay dossi mbéd ñi ma copain xana da ngay musique mané yé damay rap
légui nak lool nonu mo leen di jox ben affaire bo xamantene yi bëgg découvrir ki kala quoi et du coup des fois ñu passanté contact wala man leen ma ngi YouTube affaire yi ngi fofu non so duggé YouTube tapé Zagra da ngay gis affaire yi quoi et non la démé gaay non lañuy dem ba ben de telle sorte du xam kuy za quoi. Donc, est-ce que tu te sens yow ci musique bi ya ngi santé sa bop deug ci bir musique bi comme dañ nan yoy des fois dalay permettre pour nga gëna mëna avancer et que est-ce que tu te sens ci musique bi? Yeah, ma est cool hein parce que genre limay défé sa musique man bokku la danaka pour man rek may défé nonu musique bi quoi forcé wuma dara ya xam tiuma dara parce que nimu ñëwé ci man c'était par amour quoi kon donc ya xam tiuma quoi comme lim la wax légui jobi lay jital quoi après musique bi ñëw xam nga légui musique bi moy lool ya xam tiumako mënuma def son tay né dama koy génné tay quoi ya xam tiuma carrière wutuma plan de succès quoi mais dama am plan de carrière bo xamanteni nim ko planifier pour man cool quoi ça va parce que ma ay ay projet yu bari yo xamanteni genre mëna génné tay son suba ma génné wat son quoi wala ma sentir clip def clip mais def mo lool non yow damay job ba xamanteni cool na quoi légi après mo xol yu may génné génné tan yi ma ngi gis ça fait comme 9 mois je crois ma ngi gis nga am ben son bo def ci coronavirus bi yeah donc nga la dikké ba nga def ko ak la nga xalat ci fièvre bi actuellement ak sen liguey bi nga nek di def mi musique yeah c'est si bon genre bima togué en tant qu'artiste filon na def son bobu quoi buma gissé gaay ak ngi door son coronavirus ak yoy ak fi jamono bi tollu ak gaay ñi ngi wax ak gis nañ maladie bi virus bi nu mu def quoi nu mu ravager town bi yop xam nga nu mu empêcher disturb gaay ba gaay ken mënatul job quoi amon na envie exprimer wu man tamit quoi mais du coup mané a cho jubul quoi grawl lay bayama cool quoi lay par la suite sama gaay ñu way tassé wala gaay dima cool nan ma Zack pour lan do def dara ci coronavirus bi pour lan do bind dara nga sensibiliser quoi en tant que rappeur né ga yeah cholul lay ma tok un bon matin rek mané xama dugg ci jow dol bi ben affaire bu vite fait par la suite fala nga defé vidéo ni sax xam nga mën ko partager ak gaay quoi gaay may suivre xam nga sa mën les sensibiliser ci ben côté quoi lolou dawe ok légui mais yow febar ba actuellement fimi tole ni déranger wala peut-être dara ci sa carrière musicale bon si parce que xam nga genre en tant que artiste so nek artiste da nga nan forcément que ni li déranger na la quoi bloquer na la ci ben côté parce que febar bu ñëw ba légui gissou fi concert té xam nga soone rapport tamit day bëgg am envie di jouer ci ay concert di wone bopam quoi amna ay activité yeb do ko mën def même so jouerul concert sa amna ay clip yo xamna ngay bëgg tourner ñu lay rassemblement dañ koy téré do ko mëna def tamit quoi ak ay affaire yu bëré yo xamanteni disturb nañu quoi carrément carrément motax na yassane ni dañuy job rek ñaan yalla tamit fever bi jugé fi xam nga moy lool parce que jomul kenn quoi mieux vaut tamit ñu respecter signe yeb consigne yu ñu joxé ñu profito tamit comme ni ko waxé rek di massaw famille yi nga xam ñepp ñi nga xam né ñepp sen am nañ ben mbokk bo xamné fièvre bi dap na la donc ñu léni wax bon rétablissement yow son bi nga génné won est ce doñ ci ñamal tout ci coronavirus bi ni rek may ñu coronavirus quoi yeah covid 19 dafa xew fièvre bi réé bu jéko du bal teju sa kër ara sa bop set sa bop na nga jëfé ndigal bul ko am jégué kenn ku ko amul na nga moytu sula dalé hôtel 15 numuy walé dafa gaw bul ko djégé moy de 1 mètre balen xé ci sen domi moy tu mbolo moy se remettre sétal sédu sen tomi gëmal yalla bëgg sa bop ara sa bop ar sa dëkk wutal masque antiseptique tafal mouchoir boy sa kët confiné wu respecter loi génu goudi n'essay même pas ADBD 13 EBT suñuy door duñu xol fu muy dal restez chez vous lan moy projet instant bi projet yi nek en cours yi nga xamné yang koy préparer bon may wat ay projet yu béré may wat ay clip amna ay affaire yu béré yo xam ñi ngi ñëw quoi amna ay son yu béré yo xam bouclé nañ ko calé nañ ko quoi di ko ni dañ nek actuellement ci tournage clip yi ak yoy paré nañ ay deux clip yoy non voilà instant pour l'instant projet yoy lañ nek quoi boucler son et caler clip bi ñu xaar nak ba affaire yi cool la ñu guéné ko quoi ala ba donc comme deux parties la won suñu émission bi donc première partie bu romb na dañuy dugg suñu deuxième partie émission muy partie show yeah donc ñu bayila ak show bi
I'm envie de jouer bien, retour à la case départ. Oh non, est-ce que n'a tu gagné? Mangi word di mandi, mangi word di sachi, mangi word di kachi topu boni di ma dachi gamlo gaye change na, ba nopi di kachi nyata nit ma agresse di fanan ci bari, nyaku cherek respect yile nyaw tefu buri, nyata doma fat def ci mbous dal di sandi, topu fo un tat ba menu maka wani, xarit borom jeuker ak mindan yi ci wani, watal satan sama life, tay ma teuka wani. Oh no, est-ce que n'a tu gagné? Oh, bëgg na ci genn ah du sama sago bëgg na ci genn ey du sama sago bëgg na ci genn du sama sago bëgg na ci genn dem ci mbax bi ñëp di sago bëgg na ci genn ey du sama sago bëgg na ci genn du sama sago bëgg na ci genn du sama sago bëgg na ci genn dem ci mbax bi ñëp di sago yeah no dawé won voilà comme son bi tamit lim la wax rek genre man la quoi tamit so deglo son bi lyrics yi da nga xamni ki ni mom la quoi genre histoire am lay jëm relater ci ci affaire yi quoi et non le dawe sinon tamit mën nga ma jëm benen ki bi hein ñu metti la ke yeah bi mom xawna am tok ay tok tama yoy comme gaay lu ñu wax rek yeah am na tama mais so atul damay couper refrain bi sax comme ça gaay xawa enjoy tamo bi touti refrain mom dam len kay neub suspense lay nek yeah yeah rendi ko tek ba rendi ko kay man fek bo frek na ko chop comme steak no pain no gain nigga la di mo hit may def lu mo neex di ko tek muy nice money demal nga talk make money nari na dog dafa easy bro rabbi metul sou sa rapper meni nete tu rakati ku rabbi rap na rak regul ba ma rek sa real di re tu rabbi re ci rapper yu ragali regal ay track college ci rap comme tiktok big up sama wa sweet up show di ma like comme tiktok hip hop am nas big chow jangal ci man so beugé rap comme kamil ci man il faut nga lap duma tok duma nan duma wengal kap fuma def nga beugé faut nga lap sama profession mo di dang bop soy tek sa bop malay wat duma tek sa son xamul lo hip hop amul lo niveau xamoo gat hey level up perfect amina no refrain double kick suspense no no bye bye guys suspense yeah no never yo dama jig dula jigye pronostic da nga sik da nga sik dama diagnostic bro yak sa eat crumble bus tick my name malefic dama tox so fit oh shit nika na ñep ni voltec crit now fep yo foy tot gum sama pop ni boy pack ha ka bi do don contact zak dalay fat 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 do def gat yamban nga même so takon tere def kat mën ka defago tele ko gën armel jazz mo tele la gën satchlu matu mo tele ko gën tok rap ndar ouf sa way sen yeah bëdd xonku bay joy ci man paré pour déni ga paré pour rack man la boy pegé wol ki mën face to face ma ray sa age bouge mer lock is stylé yamba du fit ak man ni ga kuy bon zak day kilé kay def li bay def do ko man ni ga dédé Yeah, non le dé. Jusqu'à refrain mon baba def ko suspense quoi pour comme ça aller. Wa non le dé. Yeah. Voilà, affaire yaay ni moy lol. Tout temps dañ ci nek rek. Ah yalla bax na ci lenc rek. Amul baye quoi. Inshallah. Jusqu'à man so xolé man damay jema toujours di essayer limay def muy dem quoi. Mais pas may jema def lo xamanteni mi ngi dem na wo paré quoi. Wala gaay ëpp ngay def. Toujours damay jema virer wu quoi di jema man sama ay propre produit quoi ma jema fexé mom numu démé quoi d'accord euh non le démé d'accord euh Zack lam sa relation ak artiste wala rappeur di nek bir ndar yeah relation bu cool hein ki won tara non amo ben plaignant keda boy lol peut-être son mom mën nga ci xanj ak yoy mais amo ben plaignant ak artiste yeah kon bax na damay cool ak ñoom am boy lol ya nga la xaw non bax na tamit ñing lay pour l'instant pour l'instant may cool ak ñom quoi pour l'instant non pour l'instant ah, nous continuer kon non mais xam nga rek affaire yi mom moy lolu waaw pour l'instant mom ça va hein, parce que job bi la gëna tal sax que musique bi ni pour l'instant parce que musique bi ni dama ko def ben genre affaire bo xamanteni moy lolu comme nim la wax sang rek ya xam tiw mako quoi mais suma démé ba paré pour tek sama tang paré pour né damay waaw ba moy lolu damay ko ngëri tan bi yo xam nga du dé c'est bien ñu lay ñaanal tamit ñu lay wax bon continuation rek yeah, nak bu ñu lolu yoon mo metti en fait
lay ñaanal bu baax li ngay sentu ci musique bi yalla defaral lako inshallah dafa targa mom des fois nga deg gaay lu len neex la ñi wax xawé tout rien que pour djem la xam nga rek tekatal quoi mais féké yow li nga bëgg amna fu mu toll ci yow yow genre ñoo do len deglu quoi da ngay djema focus sa job xam nga moy lool non concentré wu sa projet quoi gaay mëno len téré wax dañuy wax lu len neex mais ñom la rek c'est problème la quoi yeah. Ok, donc za contane nañ trop ci setti la tay lan ngay tagato mbok internet yi nek di la setan fi ci bir samprod gaay eso dum len meat ben affaire bu ndaw rek baxna ma ci yow la rek xamna ni rappeur yi ñomay gëna suivre sax gaay wo boy lolu fu gaay fuñ déggé sax rek mom dañuy yëkëti dem xooli d'accord yeah ok you are the best rien à foutre ken du dess yeen ñep lay soul bitual bok jaru ngay heet sa gel du bégeti suma gi soul na lamp yi tax ma nit len taxaw seen xef melni yeen job goof dara luma yem paquet ay fecc katu ndaga duma ak yeen ma fi père di bind ay vert yu refléter couleur ni photo gré ay rapport yu telim di kokoté seen carrière c'est d'être comme siroté kañi mu no len nat ni tontine fo jaar ba mat mo tonton te ci gatti ji ay tégeur ni poutine eh paré pour déso tonton mi di finga olio né mbélé mbélé fo ko fété gisuguma kenn kuma mën do man duma yow té do man ci man né ga fo xarit do gaino budul man fils do gis ko may lo do dem te do bayno rabdu so fils fokk flow bien ak mo samp fi pic kuy sañ simple sampat mo simi fi mc sañ ko pic ci tat ay way day sit like we at first in dig yo bon jusqu'à xama di taw ga remercier ci invitation bi quoi ak présence bi tay quoi di remercier tamit équipe technique bi xamna tay met no trop yo do demé condamné trop juste tamit di xama di remercier bon label bima nek quoi studio al amin parce que ñom ñi ngi sonu ci affaire yi quoi xam mom yag na le di déranger di le fa téy ba ay 1h 2h du matin quoi yé pap man koy siaralé sama gaay ñom sama gaay ñi ci gidaw ñoo xam da bëggu ñu feñ quoi ñom kenso naykam afrozik yé ma len di siar ak kulim joom quoi no la déwé di siaralé tamit gaay am na xam na dina am ko xam dina dem sétane ma quoi ma ngay siar ma mom nak ñoo tawon bala may musique dañ do nek au téléphone di wax di a cappella ay son obzo dal kada bass ak yoy lolo gënon def sax sama amour ci musique quoi yeah ok di la remercier bu baax tamit Zack ci accueil bi si di la remercier ni naron na len faté wa pikine sama gaay angle punch ñom jazz ñoo ma len di bégué trop bala ñu may méré quoi Zack ngi len nuyu di len bégué donc li lañ leen indi lone ci sen émission ndar show di remercier sama équipe technique bi yépp réalisateur Aline Samb Omar Alex Fodé ci caméra bi aussi la bégayeuse ci son bi ci teuf ci lumière bi ma ngi leen di remercier bu baax baax di remercier aussi sama maquilleuse bi Mariama Diagne nga xamné mo jaar ci kanam bi numéro am nek 77 388 83 77 di remercier aussi madame Gassama di ko remercier bu baax di nuyu aussi sama parents yep depuis les parcelles de Seni et toute la famille Diagne aussi toute la famille Niang tam di len remercier bu baax baax donc li lañ len indi lon tay ci sen émission ndar show di len wax benen yon rek ak benen show benen artiste ci benen émission jere ngeen jeuf sometimes